Hi guys, yaa xayti Mulana yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitation Wally nag dafa daal di def comme yaayam nu mu doon def rek bu tabaski jotee nee naa la dafa dem ba kër papaam rek daal di fekk nit ña nañ toogee ca buntu kër ga di ko xaar ndax nee naa la yaakaar dafa foor ku ci nekk rek am na koo yaakaar koo xamante ne peut-être boo demee ci moom dina la mën a jox xaru tabaski wala mu jox la njëgu soble ak pombiteer ndax fi jamono ji tollu dafa xaw a metti am na ñoo xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw waaye am na ñoo xamante ne ni seen loxo jotul seen ginnaaw en tout cas buntu kër ga fees dell ak nit comme d'habitude comme ni ñu ko doon defee ndax nee naa la yaakaar dafa foor am na ñoo xamante ne dañuy yaakaar nit dem toogaanu ko ci buntu këram loolu nag boo ko gisee mooy dañ ko tàmmoon ci mama jaaga mu baax moom nga xamante ne borom xol bu rafet la borom xolu jama nee naa la mu nga foofee ca këru dëgg ga nekk ca aljanay firdawsi ya parce que nag da ko mérito ndax nee naa la nit la koo xamante ne vraiment bu tabaski doon ñëw dafay daal di jàppale néew di doole yi waaye daf leen di dimbali nee naa la di leen jox ci li nga xamante ne moom la daal di am bu ko defee rek ñëpp daal di yaakaar ci moom nee naa la bi nga xamante ne tabaski bi ñëw na Wally dafa daal di def rek comme nu mu ko doon defee rek daal di dem ca buntu kër ga waaye ñëpp daal di koy wër ñëpp di wax Wally nee naa la non yaakaar foor na mbay waaye nee naa la kii di mbay Wally rek la bëgg moom tamit mu naan Wally ñëw na ñëpp di wax Wally ñëw na sama yaram bi dafa doon daw sax parce que nee naa la c'est pas évident nga daal di ñëw dem kër buntu kër jàmbur toog di ko xaar xaddi woo benn yoon loolu yaakaar rek moo ko mën te bu leen di tas yaakaaru ñi leen yaakaar nag pour ngeen jëndal leen xar wala ngeen jëndal leen soble wala ngeen jëndal leen pombiteer bu kenn xeeb dara lu waay mën a may nit ci ñaqam rek na ko daal di may ndax nee naa la doole yemul te yàlla dafa may ñii mu xañ leen mu jox ñii lu bëri ñii mu jox leen ñu tuuti yàlla nag mooy doxale noonu ay mbiram waaye bu demeetee noonu rek ñi mën a dimbali wante nañuy dimbali wante te buñ ci xool dara bu leen di làqatu am na borom kër yoo xamante ne nii nag ay waay am na borom kër yoo xam ne dañuy làqatu ñoom seen kër bu nit sonee gardien bi wala jànk bi lañ naan la demal nga ubbi boo ubbee neel nekkuma fi dee leen seddoog néew di dooleel yi li ngeen yor kenn deewul yóbbaale dara kenn mustadee ñu ne acca nañ ko suul ak oto bi wala nañ ko suul ak kër gi wala ak xaalis ba wala ak or ya déedéet dimbali wante leen àddina amul solo te dara yàggul te koo gis ñu naan nag ndeysaan ak nekkoon na fi yaa cay topp day yéex rek waaye dinañ ci ñëppay dee ku yaakaar ne doo dee nag lu la neex defal am na ñoo xam ne ay chien méchant la ñuy wut ñu koy wax ay xaj yu soxor teg ko seen buntu kër boo ñëwee fëgg rek xaj baa naan la mbow wow xam nga sénégalais ñemewuñu xaj nga daw pour lan soxor am na nag ñoo xam ne dañ koy def pour sàcc yi ak ñi nga xamante ne dañuy wuru jàkka njuuj njaaj mais nañuy dimbali ñi jër a dimbali am na ñoo xam ne jar nañoo dimbali mais am na ñoo xam ne jaruñoo dimbali maire bu ci xeesal ba sa kanam xooñ dërkiis bu la kenn jox njëgu xar bu la kenn dimbali maire bu tala xeesal ba sa yaram yàqu xooñ maa ko wax bu la kenn jox njëgu xar nii di la dimbali ci saaku soble wala saaku ceeb bàyyi leen xeesal baaxul Sénégal am nañu lu ñu jëndee xeesal mais amuñu duñu bëgg a am lu ñu lekk diku nag nit bu fekkee ne da nga nekk ci àddina nga nekk kilifa del def yëfu kilifa bàyyi leen xeesal bi yéen ñi xeesal kenn du leen dimbali déedéet parce que tallu leen dara du ana mag nga ne da ngay xeesal looy xeesal yow sa benn tànk ngi àddina beneen baa nga laaxira looy xeesal looy diw xeesal looy jaay maanaa looy jaay affaire looy tiitaru looy puukare ak di ngumbaay naan da ngay xeesal di wut rafet yow sa kaala gi doo ko muuroo rek tey ñaan yàlla nga ne yow da ngay xeesal bu la kenn dimbali mais en tout cas daal lu ci waay mën ci dimbali néew di doole yi ñi ko yelloo def leen ko parce que nag wax dëgg fa yàlla man gis naa tabaski bu jot benn Wally laay gis peut-être nag ñeneen ñi duñ ko médiatiser mais Wally laay gis muy dimbali ay nit buntu këram di fees dell ak ay nit ñëpp di ñëw di ko xaar loolu yëpp yaakaar la te yaakaar kenn du ko tas nit bu yaakaaree ci yow boo ko munee dimbali ci li nga xamante ne moom nga am dimbali ko te yàlla tax du la wàññi dara
dalay yokk. lu tax Maria Sine may sa biige Maria Sine maar di gën di yokku parce que dimbali gi muy dimbali te xoolu ci dara, dimbali gi muy dimbali te du toog ba wax ko. média yi koy topp sax ñoo ko topp nii mais moom woowul benn média naan ko kaay topp ma maa ngi dimbali. mais comme moom dafa siiw am tur ba pare àddina yëpp moom la ñuy topp, nee naa la Sénégal benn woykat laa fi gis koo xamante ne kenn du xëy suba ba ngoon te tuddoo turam muy kan Maria Sine may sa biige Maria Sine maar sa king of gaynde gi mook Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan lu mu gàtt boo yeewoo di nga tudd turam ndax xam nga lu tax dafa baax am éducation de base. gàtt boo yeewoo di nga tudd turam ndax xam nga lu tax dafa baax am éducation de base, xol bi yaatu muy dimbali waate ci li mu am mu neew mu bëri mi ngi ciy dimbali jaamu yàlla yi. kon yéen ñi ngeen xamante ne nag seen yor ngeen wax dëgg fa yàlla seen loxo jot na seen ginnaaw, seeni compte bancaire fees na, yor ngeen lu dul jeex, ngeen yor ay oto yu bëri, yor kër yu bëri, yor ay nangam dimbali leen néew di doole yi. àddina amul solo. ay waay defar leen seen bàmmeel yi, defar leen seen këru dëgg ga. fii loo fi def boo deewee moom la la yàlla di fay. defar leen seen këru dëgg, lu waay def boo demee fa yàlla fa nga koy fekk mu fay la ko. léegi nag yéen laay waxal, tabaski bi ñëw na. ku ci nekk jàppal ne boo jëndee ñaari xar pour sa njaboot, am na ku toog ca wet ga amul sax lu mu jëndee ginaar, nga war kaa mën a dimbali woo ko, kooku bu deewee yaa ko rey. waaw boo munee jënd ñaari xar nar koo tabaskeeg sa njaboot, te am na ñoo xam ne sax du ñu bëri doom, duy sa frigo ba mu fees, duy sa congélateur, mu am ku nekk ca wet ga amul lu mu lekk, kooku bu deewee yaa ko rey. ndax yàlla dalaa jox ne la seddat leen nga jël seddatle woo de, nga dugal sa frigo tëj. bàyyi leen ndawal yi ngeen di dugal seen frigo yi di ko tëj. am na ñoo xam ne lu ñu seeñu sax amuñu ko, njëgu ginaar sax amuñu ko. yàlla nag mooy maye te yemalewul. am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di dang-dangi te duñu am, as tuut la ñuy am. yàlla ay mbiram moo demee noonu, kenn ñàkkul jom. ñu bëri ñu ngi liggéey ñu jàpp ne dañoo ñàkk jom, lu tax mënuñoo nangam déedéet. yàlla mooy doxalee noonu ay mbiram. yow mi sa loxo jot sa ginnaaw nga mën a dimbali ay nit, dee leen dimbali wan. ku ci nekk la nga yor boo xalaatee ne am na lu nekk ca banque ba loo mën a suturloo, xoolal sa nawle bi nekk ci wet gi te amul lu mu jëndee xar, te toj xutu xataam ba ne mënta am, nga mën kaa dimbali ko te yàlla tax. Wally nag moom bu defee loolu da koo war a def, bu ko deful da koo war a def, ndax xam nga lu tax? ñaari waajuram yi ko meññ ay gor lañu, mu juddu ñetteel leen, nekk nit ku baax, nit ko am personnalité ak dignité, bëri ay valeur. taal otoom dem ba ca daral ba jënd ay xar di ko seddatle. bu ñëpp a doon def ni moom, wala bu fekkoon ne la majeure partie des gens ñi ngi def comme moom, et pauvreté dina wàññeeku fii ci Sénégal de. waaye da ngay gis koo xam ne day duy congélateur am ndawal ba mu fees dell, jënd ñaari xar ba ci ñett yoo xam ne mënoo ko sax lekk yëpp. xoola sa ka ca wet ga amul sax lu mu jëndee xar, ngay tiitaru nag naan waaw. te gis nga nag sénégalais ngi bëri tiitar, yenn saa yi ñu jël seen xar yi takk ko ci buntu kër yi di jaay maanaa. xar yi dee leen ko takk ci biir kër yi. am na ñoo xam ne seen doole jotewul seen ginnaaw, te lekk xel baaxul de. bàyyi leen xar yi ngeen di yeewu takk ko seen buntu kër yi di jaay ne maa gën a rëyum xarak, samam xara gën a rëy ak bii wa ëpp ak baawa ëpp. ay waay dee leen def lu mu des. àddina amul solo, àddina dara yàggul. ku yaakaar ne nag ci àddina dangay dund ba màgget delluwaat nekk xale, lu la neex defal, lu la neex defal. am na ñu ko fekkee woon daaw fekkee wuñ ko ren. boo jàppee ne am na ñu fi nekkoon daaw ak yow tabaski wandoog yow te ren nekkuñu fi, boo amee xar di nga mën a dimbali ñi amul. bu dee saaku soble di nga ko jënd seddatle ko, bu dee benn saaku pombiteer nga jënd ko seddatle ko. dee leen dimbalante, dee leen jàppalante Sénégal, bàyyi leen puukareeg ngumbaay. dangay am sa nawle amul nga ne doo ko may. dee leen partagé. Wally ngi partagé de, dee leen def ni moom, dee leen partagé. li ngeen am dee leen ci dimbali jaamu yàlla yi. waaye yor sob xaalis bu bëri di xaabari sol caaya ju rëy ak di sol dàll yu rëy ak di jaay pantalon bu rëy te yow doo maye. fan ngeen ko teg? ala kama sala naaxira atoy sa sabali
nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci aawo yi nga xamante ne duñu jonge duñu jéem a def dara ba ñu takkal leen wujju ñuy dee jéem a naan dañuy jongelu di génnee ay napak ay torson di jéem a deresek di jéem a setloog di jéem a def ay affaire yoo xamante ne ni avant doonuñu ko woon def leen rek li ngeen doon def te yem ci li ngeen bu leen xool benn ñaareel na muy doxalee ngeen di ko doxalee xale yi seeni togg baaxul nekk leen ci li ngeen nekkoon lenn daal laa leen bëgg a yokk tuuti mooy seen dressage na torson ya set wecc fa ngeen di toggee na set dégg naa aawo yi dañoo salte ñoom buñ daan togg fi ñuy toggee day salte léegi nag bi ñu gisee ñaareel yi daal di ñëw sëy si di baleeka raxasaka defar yëpp xam nga ñaareel dañoo jonge gu xasaw ñoom noo def moom ñu jéem a setlu ci commencement bi bu leen xool benn ñaareel la mu doon def yéen aawo yi yéen laay wax def leen li ngeen doon def bu leen ci changé yota nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci borom 70 000 yi nga xamante ne moo envoyé woon xaalis ba ñu porté ko plainte waaye nee naa la ki ko porté plainte peut-être daf la doon chercher ndax bu fekkee da nga envoyé nit Wave nga daal di juum mën nga woote ci 4 chiffres yoo xamante ne bëgguma ko wax di def publicité pour Wave mais mun nga woote ci 4 chiffres yoo xamante ne nii Wave dalay daal di delloowaat sa xaalis rek daal di la koy rembourser du jar ngay nekk di woo nit ba sax naan ko bi ma la envoyé lii dama juum wala quelque chose comme ça bu fekkee nag da nga woote 4 chiffres yi ñu ne la nit bi retiré na ko après foofu mun nga woo nit bi bu fekkee da nga ko woo jotoo ko mun nga dem nag nga daal di porter plainte daal di joxe numéro am maa ngi gis ndeysaan waa ji nga xamante ne moom la ñu envoyé 70 000 yi nee na ba mu demee cybercriminalité ga nee na Moussa Diallo dafa daal di jël li nga xamante ne nii mooy téléphone am daal di wax ay wax daal waaye en tout cas Moussa Diallo nekk nit ku baax nit la koo xamante ne boo ñëwee dina la dalal dina wax ak yow te dafa dal ba pare en tout cas mu daal di tey nekk nit ku baax nit ku am personnalité ak dignité c'est un grand monsieur Diallo ma koy nuyu de passage di wax nag waa ji wax dëgg fa yàlla loolu bu mu la dalati ndax bu fekkee da nga nit daf la envoyé xaalis mu daal di juum bu la woowee téléphone war nga ko mën a wuyu waaye tamit war nga ko mën a delloo xaalis bi nga xamante ne daf la ko envoyé te juum mais nag kenn xamul lan nga ci jublu woon peut-être amoo woon temps bi wala amoo woon jot bi mais am na affaire yoo xamante ne tamit nit ñi buñ ko analyser mais dañ naan peut-être yow da nga bëggoon lekk xaalisu jàmbur ou pas sa collègue yu bëri nag ak ñi la jege wax nañ lu rafet ci yow diku nag ñun duñu wax loo xamante ne ni xamuñu ko mais en tout cas daal nit bu la envoyé xaalis mu juum ci li nga xamante ne mooy Wave mun na am 4 chiffres yoo xamante ne bu leen woowee rek dañuy wuyu subitement nga daal di ne ah dama envoyé kii kat ma daal di juum ñoom bu ko defee rek dañu lay daal di wax ne xaar ma tuuti lee ma pare dañ lay daal di wax ne rek ñu ngi lay delloo xaalis bi daal di lay delloowaat xaalis bi rek nga daal di jël yéen ñuy wuru jokke njuuj njaaj nag bàyyi leen nit juum envoyé leen xaalis ba ngeen gaawantu rek daal di dem retirer ko je pèse bien mes mots néew man moom noonu la def mais dama ne la majeure partie des gens man ka ma ko defoon dama ko menacé dama ko ne xaalis bi delloo ma ko léegi balaa may dem police te bu ko delloowul woon damay dem police parce que nag police daf fi nekk pour ñun ndax soo jëlee numéro ki nga envoyé xaalis bi nga yóbbu ko police ñoom dañ koy daal di woo te buñ ko woowee dañ koy jot buñ ko jotul dañ koy plainte te moom forcément day daal di ñëw wuyu si diku nag xaalis boo xam ne moomoo ko waroo ko jël ndax boo ko lekkee sax baaxul ci yow wax dëgg fa yàlla mun na feeñ ci yow du genre comme ça parce que loolu sàcc lañ koy tuddee dëkk bi nag metti na foo tourné nit yi ñu ngi jooy nee naa Sénégal bu ñu amoon lépp sax foog ñu am lu ñu jooy parce que ñoom noonu la ñu mel dañu mën a jooytu ci affaire lii dafa cher te li ñuy wax dafa cher yëpp ay lekk lay doon wala ay naan en tout cas bëgg ngeen lekk ak naan parce que à chaque fois da ngay gis ñu naan waaw lii dafa cher pomme de terre dafa cher soble dafa cher nana nii nana patati patata mën ngeen a jooytu yéen bu maam yàlla wàccoon indil leen li ngeen soxla lépp sax foog ngeen ne ko am na lu des yéen a mënta doylu ci dara tabaski benn fan ku ci nekk nag looy def na nga def loo mën parce que lépp loo ci def te mënoo ko boo tëddee doo nelew comme ni ko paa bi waxee ku ci def loo mënul boo ci lebee xar mbaa nga leb ci jesner wala nga leb ci greffage loo ci munti def boo tëddee doo nelew benn fan la benn xaaju journée loo ci munti def nag na nga def rek lu leer defal la nga mën wax la nga mën boo tëddee nelaw
bu ko defee benn problème doo ko am waaye boo ci defee loo mënul mbaa nga wax ci loo mënul di nga bëgg a tëdd nelaw rek mu daal di lay të en tout cas daal merci beaucoup en tout cas daal lu ma leen mën a wax ba mën leen koo wax tabaski xaaju journée la jarul sax nga ciy def loo mënul ndax boo ci defee loo mënul di nga toog di ko rëccu te di nga mere ku la deful dara nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu Maam Sang di lekk seeni crevette calamar gambas dorade coof poulet frites poulet yassa langouste Cameroun cigale ñu leen koy servi fii ci restaurant le soleil et no raté crevette calamar gambas dorade coof poulet frites poulet yassa langouste Cameroun cigale ñu leen koy servi fii ci restaurant le soleil et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça man moom dama ci simple parce que sama benn lettre bi lay def samay pétaw amul dara lu may financer je suis naturel j'achète pas des habits ni de chaussures parce que j'en ai plein dans mon armoire damay seet mbubb bi ma gën a neex rek ma daal di koy sol rek ma dem suma yoon man moom dara sonaluma ci àddina happiness legalize en plus mon mari n'est pas là il est en France donc c'est pas la peine de m'habiller ou de gaspiller l'argent sama vidéo bere fag yaa xayti mulana waru ko wana am doy na wa